après mbokk sunu vision ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal am mbégte dellu si waat seen émission ambiance nawetaan tey ñu ñëw boo leen gisee ñun taxaw xam ne ñu ngi ci ASC Cosaan di préparer final 4 grands Cosaan ci pratiquement ren équipe bi nga xam ne indi na ko macha allah daan ci ñëw taxaw le président coach mi ngi nii xam naa dañuy bàyyi président nuyoo après coach nuyu ñu dugg ci waxtaan bi président maa ngi lay ziar bu baax a baax. jërëjëf DJ ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu sa téléspectateurs yi lay seetaan yëpp di nuyu waa Daara di nuyu Euhlou Sport. di rafetlu si déplacement bi nga déplacé wu pour ñëw seet si ñu koy kontaanee bu baax a baax. macha allah jërëjëf coach maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay ziar. yal na yàlla nangu. ñu leen dalal si terrain bi sax am contentement tamit si ñëw bi ngeen fi ñëw. waaw parce que tamit suñu vision n'est-ce pas. waaw suñu vision télé bu bees la te xam naa ne incha allah ci kaw ca kanam rek di nuyu ñëpp di nuyu waa Jolof di nuyu ñëpp. di nuyu tamit suñu équipe bi ñoo joué si ba muy Saara. di wax ne waa dëkk bi nañ ñëw massivement seetaan ci final bi incha allah ñu gis final bu neex a neex. macha allah am na solo président balaa ma ñëw ci coach Cosaan ñu gis ni pratiquement yàgg naa nekk équipe bu mag. waaye mais ñu gis ren engagement Cosaan gis aussi li nga xam ne effectif bi ñu am. pratiquement ñëpp di leen xaar seen première sortie macha allah ñëpp ñoo approuvé Cosaan. jàpp ne équipe bu mag la yore ren pratiquement est-ce que mun nga dellu Cosaan ak ren bi nga ko yoree recruter yooyu Cosaan ak engouement bi nga xam am na ko ci nawetaan. waaw jërëjëf DJ Cosaan moom comme la noo leen dig. Cosaan moom mooy Cosaan rek. li fi nekk nii peut-être nit ñi dinañ gis changement mais moo fi doon nekk toujours. mooy ku xam ASC Cosaan xam ne heure bu ñëwee ba def recrutement taxaw ñëpp danaan équipe bi baax na. ren nag peut-être dañuy innover ci beneen facette. moo tax ñu privilégié doom yi dëkk bi. booy xool pratiquement ASC bi yëpp. à part jeunes yi nekk ci kii bi ñëpp daara lañ dëkk. à part benn boo xam ne ni day jógee feneen ñëw. ñeneen ñëpp daara la. te sport bu ñu koy wax mooy nga dundal sa milieu sa environnement. d'ailleurs loolu damay def benn digression rek di la ci sant di la ci gërëm. parce que gis nañ sa taxawaay yow tamit. scène bi aussi fi nga bëgg mu dem yaa xam say objectif yàlla na ko romb mais yaa ngi participer ci sport Jolof. Cosaan daal comme la ni ma ko mën a waxee rek. ñëwaat nañ bëgg nañ bégal ñi nga xam ne dañuy dund sport. moo tax moyens yu am dañ ko ci def pour indil leen équipe. l'essentiel mooy que ne dañ gis jeu bu rafet côté boobu dinaa bàyyi. coach mu développé foofu. merci beaucoup président coach comme ni ko président waxee dellu si yow Cosaan recrue en tant que entraîneur bu mag tey nga gis sa recrutement yow yaa ci waxtaan nag. sef na diw laa bëgg wala diw wala gars yi dañoo taxañ rek andil la parce que ku gis équipe bi gis recrue xam ne vraiment Cosaan moom macha allah ren am na équipe bu taxaw équipe bu baax a baax. waaw comme ni ko président waxee rek di tamit tudd benn parenthèse yaa ngi ne nekk duñ coach bu mag. coach bu mag. dañoo am fit rek. coach bu mag la licence D la yam. licence D mooy équivalent initiateur. kon ay xale lañu waroon a encadré mais comme que xaw nañu yàgg ci milieu bi. nekk adjoint ay at ay seen daara. ay Assane Kara ay coach Kara ay coach Mbadar Wade. moo tax xam nga rek ñu xaw a am tuuti kii bi. recrues yi moom Cosaan boo bëggee dégg-dégg ñëpp recrues mais nag ren am na benn kii bu xaw spécial parce que dañ ma bàyyi daanaka. nga tànn yow sportif Pape ma koy nuyu au passage ma bàyyi ak affaire bi ma ne daal yow affaire bi mais comme ni ko président waxee rek dañoo accentué wu lépp ci produit local bi. waaw moom tey boo xoolee gisee suñu équipe bi. daanaka 97% daar lañ def. ñëpp fii dañuy yeewoo bu ñu entraîné ba dañuy à part 3-4 jours. te ñooñu ñu ngi fi woon daaw. kon daanaka ñëpp fi lañ def mais moom ñoom ñoo accentué woon loolu ne que ni ngay jël ay 10 jours 5 jours ñu jugee Dakar ñëw. wala ñibbi nga leen di passé après nga leen di waajal loolu day métti.
di nga dépenser xaalis mais mieux vaut nga jël si booy dëkk bi même boo leen fay xaalis nga fayoon xaalis ñu nekk si dëkk bi bu ñu après entraînement ñi bi am benn poids bu ñu wàcc bu wàcc sa kaw loolu moo taxoon ren cosaan innové nekk localement lay recruté et on a réussi boo gisee talent bi fi nekk nii nga xam ne on a réussi le recrutement par rapport ak sa premier match bi nga génn nga dem final ban jàngat ngay def par rapport ak effectif bi nga xam ne indi nga ko ci premier match est-ce que coach il est satisfait par rapport li mu soxla woon ci équipe am wala ba tey des na. waaw coach moom doo mos a dégg coach bu ne am na satisfaction si yow. waaw dañuy à chaque fois am lu ñuy loo xam ne dañ koy perfectionné waat. match bële bu njëkk bi ab def naa 4 jours 5 jours lañ entraîné ensemble. def naa 4 jours 5 jours lañ entraîné ensemble. ñu amoon si ay